lepp ko xamne da nga gis sa bop ci bir wax gi da limay wax neexu la man nak waxuma ngir jëmm nit jikko yi lay jangat ak melaw jamono dafa tolok nak nit ku ne amna nu la suñu borom bindé man nak santina yalla bu baax ci lepp lu may wax bepp responsabilité bu ci war rango nako ta lu may wax sama bop la ci jital waye sama mepp ngir yalla ma ci doy yonent bi sallallahu alaihi wasallam limu andil doyna ma royu kay ci serigne touba limu fi bayil doyna ma wetal nit ni nak li gëna bari ci ñoom jamono da leena soppi ba ag nañ ci kuñu sopp bëgg la soppi wali waye kuñu umple bëgg la def non waxtaan wi nak nama ko da waxe rek fatelente rek lay doon ndax wa sakir fa inna zikra tam fahul mu'minin kon faw dañu wara jital suñu borom biñu bindu ak nañ koy wétalé ci lepp bañ ko bokalé ak dara ta ko xamné jéppal jébal na leppam yalla manéss na wax né sélal na diiném sélal na ak jaamu yalla ak nango sélal sa diiné nak du mëna nek mudul andako ragal ni sa borom ta doy loko jaam bi nak ben borom la am ta wax na bindef yépp né يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا كون جام بو نيك لاكو وار موي باني امبل بروامم اك لي تخ مو بندكو تا كو خامني بوكو امبل ييت سام مين مير امبكو تا تيوبارم ريك لاي جيفانديكو سي ميپ مير motax julit gem yalla boko war tay jema selal ay jefam ndax wama yu'min billahi wa yahmal salihan mudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidin fiha abadan qad ahsana Allahu lahu rizqan kon suñu borom kuko gem ta top ko ta selal na nga koy topé manula jurol lumay nofla yu ëlëk yawmal qiyamati ta bis boba kep ku yalla bindu andi won la jamono jef gi yalla gërem mo lay doy yobbal ta yalla neena يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور بسم الله بو خامني لو يالا ديغو وان دا نكو ديف موتاخ فوفا يرماندم رك فغن سي جامبي موتاخ يونس بي صلى الله عليه وسلم نينا امول كين كو جيفا مانا تابال الجنه sahaba yi ne ko ya rasulullah xana bokkulo ci mu ne len ba ci man ne len yalla rek moma meuna digal ci yermandem ak ci ngeneelam kon jinit sañ na rafet ndior waye waru la nagu ta doomu adama yit bu jaamul yalla faaw mu jaamu lenen motax borom bi subhanahu wa ta'ala di wax ne ya bani adam alla ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin wa anihbuduni hasa siratal mustaqim kepp ku yalla bind nak ci ciobarem ba nopi wan la aw yoon wo xamne boko waccul mana yaakar yermandem kon baña wana ba kon baña wacc yoon wa rek la war ta mom la hoomul ku samawati wal ard yumi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir ku nek war na koy baye xel moy borom bi nga xamne moy yilif asaman ak suuf di dundal nit ñi di len ray ci waxtu wam ko sobe ta lepp lu nek ci aduna ci katanam ak dogalam lay amé ta moy allati ahsana kull shay'in khalaqahu wa bada'a khalqal insana min tinin thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin motax yalla di bagn ko koy bokale ci men ndir ndax lu mu nam ba jef ko mané su ko mengal ak lenen inna allaha la yaghfiru ay yusraka bih wa yaghfiru ma dun salik liman yasha motax ci gem yalla deug dafa wara samonté ay jefam yu rafet ëpp jefi safan ndax ay jefam bu ca safan ba ëppé bu soobe suñu borom man nako mbugal ci kenn jëfam tollu bu ko soobe mu bañ ko mbugal kon jilit dafa wara rafetal ay jëfam doora yaakar yermande yalla ndax inna rahmatullahi qareebun minal muhsinin ak jaamu yalla nak bu wër lu dul and ak wétal yalla gu mat sekk ndax anna al ibadatu la tasihhu illa bit tawhid kama qala ta'ala allatheena amanu wa lam yalbisu imanahum bisulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun suñu borom nak du nangu ba faaw jëf ngir mom ba nopi diko bokalé ak kenn du nangul kenn jëfam luddul mu sellal ko te wétal ko ca mom dong
wa annahu la yajusu li ahadin ay yusraka ahadan ma allahi fi haqqihi ikhlas nak du mat ludul nga top la nga xamne moy yon wa yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaron mom mi nga xamne mom la yalla yoni ci mbollem nit ñi ak jinne yi wax ko ne wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin tekene inna arsalnaka shahidan wa mubassiran wa nasiran suñu borom biñu bind nak ta dara taxul mu bind ñu ludul ñu jaamuko mo ñu roylo yonent bi alayhi salatu wassalam nañu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana delu wax ñu ne wama ataakum ar-rasul fakhusuhu wama nahaakum anhu fantahu kon jinit yep ben royu kay lañu am ta moy muhammad sallallahu alayhi wasallam suñu borom wacce ci mom alquranul karim neko wa anzalna ilayka sikra litubayyana lin-nas ma nusila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun yalla nak du nangul ben jam muy jef lu waro ak liñu yonent bi andil ta moy alquran ak sunna te julit deug bu gamam rafeté lumu gis daf ci wara jox yalla ci ram même bu ko musiba dalé daf ko wara muñ ta bu ko bakkar dabé mu jéggu ko te tuub ko khala allah ta'ala fasbir inna wahdallahi haqqun wastaghfir li sambik mu delu wax ne ma azaba min musibatin illa bi ismillah wa may yu'min billahi yahdi qalbahu wallahu bikulli shay'in alim motax ab julit dafa wara nangune yalla yor leppam ta lumu dogal ci mom warna ko neex te ku bëgg am ciir bu kawé ci yalla da ngay fexé doon julit bu gën ta ragal yalla ndax allatheena amanu wa kanu yattaqun lahumul busra fil hayati dunya wa fil akhirati la tabdila li kalimati llah salika huwal fawzul azim kon ku bëgg jégué boromam da fay sax ci jëf lu rafet tay moytu lepp lu ñaaw yonnati bi ali sallallahu wasallam bañu ko laajé ku gën ci nit ñi dafa wax ne ki gëna ragal yalla ci ñoom ñu laajaat yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ne ko jëf yi ban mo ci gën mu ne leen gëm yalla ak jihad fi sabilillah ñu ne ko lu ci top mu ne leen xana aj makka guñu nangu kon ni ak julit wara mel ba laq ngeerumul boromam yonnati bi leral na lepp ci am jangaleen motax jam bu nek warna jital ci xolam ak sopp yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ci ñepp ak ci bopam ak ci alalam ta mbolen ku gëm yalla te mu wër la la war moy nga top yonnati bi alayhi salatu wasallam ta xamne liko suñu borom wax moy qul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaykum jami'an kon li noppule ci ab julit moy gëm yalla ta nango top ab yonentam tay bayyi xel li suñu borom di wax ne انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم اياته سادتهم ايمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاه ومما رزقناهم ينفقون اولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفره ورزق كريم امنا لون نك كوتي بغا بوك فاو nga yok sa ite ginaaw lolou nak jamono yi ñu bari yeg nañu jëf yu ñaaw yi ñu wone ci jaarale ko ci ay film jëmalé ko ci ngën ji mbindef te lepp soqi ko ci non islam yi te julit yépp andando diko ñaawlu mu nekk lo xamné nak warna tax julit ñi gëna bolo te gëna farlu ci diiné ji gëna sam pass pass yi ta xamné non islam yi bolé nañ xérañ ak farlu wayé lott nañu ci soufel borom pass pass te ki ñuy jéma ngañ mu yonnati bi alayhi salatu wassalam borom bi subhanahu wa ta'ala xatna ko ciirel ba kenn meunatu ko soufel ta mbolen ñi xex diina islam ci wax ak jef alquran waxo na ñom ne yuridona li yitti o nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurahu walau karihal kafirun nun ñi murid nak ku ne xamna ni serigne touba yonnati bi moy leppam kon fuñu ko tudde njabotuk serigne bi warfa yengu ba taxna jëf yi tubaab yi jëfëti njabotuk serigne touba gi ak mbolem yoonu murid ñepp andando diko ñaawlu tay rafetlu itte bi julit ñi am ci seen walu pass pass bu lolu jalle nak ma ñew ci mbirum jamono ji ak rew mi nu bok ak yoonu murid lenn lu ci nekk nak tollu wayu lama ca xam ak lama ca boole fa lay saña waxe ndax jamono ku cey dundu war ca ami xalaat am rew ku fa dekk war fa xam lo meuna wax ak tariixa yi ku ca juddo ta amato ci way jur uy dundu la nga cey xam waratu la neew ta ndaw nak bu bari wul lu mu fekke yit ta lu mag ña xamone wax nañ ko ko doora dem nako birne soretu la mag ña ab taxaway ci yoonu murid nak
ku ci mëna néwi ak té kenn dakula jaamu yalla kenn gënu la samonté ak alquran ak sunna kuy limati mag ña war la ca bolé serigne touba nak mo taxawal yoon wi ba nopi bolé ci jàngalé mu lér nañ xamal ñepp ci mu né ndax néna sabata kawni mu'minan wa muslima wa muhsinan kaffaytani man zalama laqad tabayyana li jumlatil wara khawbun ilahi bin nabiy liswara i'tarifu bi annani la a'budu khayra al ilahi wa bi haqqin a'budu mutakkana sahara li kawni 'abdallahi bihi qadiman li rasulillahi qadim rasul lepp lu yalla digal ab jindit jaarale ko ci yonentibi sallallahu alayhi wa sallam lola le serigne touba dan jefe yar ci ak njabotam ak mbolem man nga andon ak mom kon ak mom kon bepp jikko buñu fi nemi ko ci yoon wi tamu safano ak luy selal diine gannaaw bu man nga laqola fi feñ ndax ñom la leen serigne touba yare won taxna daawu masla ci jubadi motax ku mu neex sañ nga laaj ana lan mo tekkale murid gu jekk ga ak gu mujj gi bu la neexé it nga laaj ana ñan ño fi dund diine te diko dundal nga gis na ñaari laaj yi kiko laaj mo koy tontul bopam da moy gëstul man ñewé te serigne touba yar leen lañu nekké won nga xam ñi fi ne luñu fi togué bo chambaré ñaari wal yépp say tontu leer tontu bo fa yoon wi nak bari na lool luñu fabriqué duggal ko ci ba mu niru lu ci mata bok te borom mësu ko ci doolé lu ci ëpp nak dafa deppok banéxu doomu adama ak ay intérêt yoyu nak taxna lu warona leer lu ne am ñu taxaw bëkk ko lëndëmal waye sëriñ bi mbiram daf ko liggéey ba mu lew ko dom te ku amul um jëk do ci jot motax lu mu moñalé wul won ci yoon wi lu ne gis ci lu soppiku waru la yéme nit ñi nak fiñu tollu ci diiné ji ak yoon wi ñi ci bari seeni jëf ñi ngi ko tënk ci li leen neex ak kilifa diiné gu ca nango and ak ñoom lolu nak galankor na kilifa diiné yu bari ndax ki la bëgg doli ko ngir aduna te bu la doli ko sopp ci wañiku te do ko yek matna xamé te bokku na ci pexé nit ñi wan la ak fonkel ba bo nango ñu jox la cër bu upp bala yalla sedd te yu mel non man na waral nit gaawa gis bopam motax yannabi bi sallallahu alaihi wasallam neena bëgguma ngeen dima jema jox wacc way bu upp bima yalla jox ta mbolem kilifa diiné yi jublu ci seen borom bobu taxaway lañu amé jamono ji nak jikko yu yaq yi bari na lol takanam la jëm ndax ña da defar jikko yi seenu lum wañeku na ta ñakoy yaq dañu yokku ta mbolem ñi jog ngir yaq jikko yi nit ñi dañuy jubal ci ña warona defar ci dañuy jubal ci ña warona donu seeni mam ci defar jikko ñom lañuy jëk daanel ngir alal ak matériel te likoy firndel bokku na ci taxawayu politiciens yi ci seen digg ak serigne fi ndax élection yi wessu di 2012 taxna serigne su bari taxna serigne su bari dugante ak politiciens yi ngir bëgg am alal bi ñu liggéey joxuñ leen ko adie ta xam ngeen ne ab serigne alalam ci aw ñaxam la da joge mu lew ko dom mba muy adie ji ñu ko jox legi nak serigne ci nango liggéey bareti ñu ta ña da joxe adie ñakoy soñé taxna leena tayel te serigne touba da ko waxon ne de len jang tay jangale di liggey tay jaamu yalla del wax ne na ngeen xamne adiya dañe suko dello waye waré fuko soñé waré fuko gatanu serigne fi nga xamne nak ño wacc yoon wa serigne bi bëggoon ñu jaar ci bëpp politiciens bu dugënte ak ñoomi sikënte rek ka cey mujju da ko tam xaaliss bu bari bo liggeyu xébi adiya mëna la yom te talibé ku leen xéet seeni pass pass wañu